bi mooy leçon pratique bi nga xam ne juñoon nañ la ko ci leçon bi weesu woon wala ci vidéo bi weesu woon noonu la dañuy indi leçon boo xam ne wala vidéo boo xamante ni dinañuy def pratique ci personal pronouns yi yépp ci anglais ñu tàmbalee ko ti bi jiitu nag muy subject pronouns yi yaakaar naa fàttewoo nu ñu meloon mais boo xoolee tableau bi tamit melul ni ba ñu weesu woon ni ñu ko tëralee ma fàttali la point yi lan moo ko waral ngir nga mën a comprendre exemple yi ñëw boo gisee bii nga xam ne mooy ay point bu ci nekk gis nga ni mu mel bàyyi ko xel exemple yi ñu war a mën a indi maanaam kii mooy man miy wax point bi ci nekk bàyyil xel pronom bi nga xam ne moo koy remplace melo bi nga xam ne la point bi yor moom lay yor bii mooy wii ñun ñuy wax point bi nga xam ne moo ci nekk pronom bi ñuy jëfandikoo ci biir melo boobu lay yor yiw mooy yow miy wax wala yow mi may waxat point bi ci nekk tamit melo bi nga xam ne la pronom boobu di jël moom la am nga bàyyi ko xel noonu la ñuy continuer ci they nga xam ne mooy ñoom he mooy moom ku góor she mooy moom ku jigéen it mooy loo xam ne nekkul nit fii nag ñaari anam laa fi indi benn mooy a cat muy muus benn bi a table cat bi mooy représenter lépp loo xam ne day dund te nekkul nit waaye table bi mooy représenter lépp loo xamante ni dundul maanaam object la nekkul nit bu dee benn ba loolu moo tax ma indi ñaar yooyu pour nga comprendre léegi étape bi ñuy tàmbalee comme mooy fa ñu njëkkoon a jaar ci personal pronoun yi nga xam ne mooy subject ñu dem ci exemple yi I like to read books man dama bëgg di lire ay téere xoolal bu baax fii ay melo bi mu yor point bële melo boobu la yor li muy tegtale mooy ki def moom mooy wax I like to read books man dama bëgg di lire ay livre déglul bu baax we are going to the park ñoo ngi dem ca park ba we are going to the park xoolal bu baax wii tamit melo bu mu yor moo nekk ci point bële we are going to the park mooy dañuy dem ci park ba ñaar yooyu mooy exemple yu la gën a mën a leeral yeneen yi des ñu continuer nag nga concentré bu baax ci phrase yi you have a nice smile you have a nice smile yow muñ mu rafet nga am boo muñee rek ku jàkkaarloo yow dafay kontaan you have a nice smile they could come earlier they could come earlier pourtant ñoom de mënoon nañee teel a ñëw de teel nañu ñëw de waaye mënoon nañee teel a ñëw early mooy lu teel earlier mooy lu gën a teel he rides his bike to school he rides his bike to school mooy moom day war welom bi dem école moom he bi kan la góor gi she loves her husband moom de pourtant daa nopp jëkkëram de xaaral ma jëw jigéen ñi she loves her husband moom day nekk fii di coow rek mais ak moo bëgg jëkkëram love mooy nopp comme ni ki like nekkee bëgg ba léegi love tamit mën a tekki bëgg she loves her husband moom daa bëgg jëkkëram it is a sunny day oh pourtant tey dafa tàng de sunny bu ñu daggee baat bi sun mooy jant sunny mooy loo xamante ni bis bi da nga koy méngale lu am jant ba mu jeex bis bu nekk day am jant waaye bu naajee ni nga koy yégee nga xam ni nga yégee jant bi du bokk ak bu naaju ni nga koy yégee bu fekkee ne dafa naaj nag yëg nga yëg jant bi noonu loolu moo tax ñu koy tuddee sunny day ok it is a sunny day tey de bis bu tàng la pourtant fii sunny laa wax de day moo tax may wax day nekkul nit benn day nag leen si jublu mooy fan bi nga nekk comme nekkul nit nag it lay nekk muy it is a sunny day ñu dem ci yeneen exemple yi nga xam ne mooy object pronouns yi exemple she gave me a gift she gave me a gift mooy moom joxoon na ma ab cadeau a gift mooy a present mooy cadeau she gave me xoolal bu baax mi melo bi mu yor loolu melo ba nekk ci point bi njëkk loolu la am li muy tegtale mooy kiy wax moom la ñu def moom la ñu jox she gave me mooy moom joxoon na ma a gift mooy ab cadeau you are teaching us you are teaching us yaa ngi ñuy jàngal de you are teaching us yaa ngi ñuy jàngal xoolal bu baax as melo bu mu yor li muy tegtale mooy ñiy wax ci boppam ñoom la ñu def you are teaching us yaa ngi ñuy jàngal
I will help you. I will help you. I will help you. Dinaa la dimbale. I will help you. Dinaa la dimbale de. You are my friend. You are my neighbor. I will help you. Dinaa la dimbale. Xoolal bu baax you nu mu mel tamit. I will help you. Dinaa la dimbale wala I will help you. Dinaa leen dimbale. I told them to do their best. I told them to do their best. Pourtant waxoon naa leen ñi def lu ñu mën de bu mu ne la do your best mooy defal loo man I told them mooy waxoon naa leen I told them to do their best waxoon naa leen ñu def lu ñu mën maanaam seen kéemt lay kàttan she called him yesterday she called him yesterday waxoon naa la she loves her husband ci ginnaaw moom dafa nopp jëkkëram loolu moo tax she called him yesterday she called him yesterday mooy woon na ko démb de waaye nag bu dee góor gi moo woote li ñuy wax he called her yesterday mooy moom woon na ko démb waaye fii jigéen gi moo woote dañu naan she called him yesterday góor gi ci boppam la ñu woo ok I saw her at the store I saw her at the store gisoon naa ko ci bitig ba de I saw her mooy gisoon naa jigéen gi I saw her at the store gisoon naa ko ci store ba beneen exemple milk is delicious even cat likes it milk is sweet is delicious even cat likes it meew de lu neex la lu saf neex la xolal moom sax même muus daka bëgg même muus mi bëgg na meew mi kon meew mi du nit te comme bu ma ne milk benn rek laa ci jublu soit mu nekk benn paquet wala lu mën a nekk mais benn rek laa wax milk après it lay wax moo ko mën a remplacer the cat likes it mooy the cat likes milk kon meew mi bëggul dañu ko bëgg ok ñu dem ci yeneen exemple ci possessive adjective yi my phone is on the table my phone is on the table sama téléphone bi moo ngi ci table yi xoolal bu baax may melo bu mu yor moom la point bële yor même melo my phone is on the table sama téléphone moo ngi ci kaw table ji Mr. Ba is our teacher Mr. Ba moom moo ñuy jàngal Mr. Ba is our teacher our teacher is Mr. Ba Mr. Ba is our teacher leerloon naa la ci ginnaaw ne la possessive adjective yi verbe di ci toppaat moom tur rek moo ci mën a topp ok buñ ne teacher tur la li ko jiitu mooy possessive Mr. Ba is our teacher wala our teacher is Mr. Ba Mr. Ba moom mooy sunu teacher moo ñuy jàngal xoolal bu baax our melo bu mu yor point ba la nekk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di wax melo boobu la yor I know your name I know your name I know your name pourtant xam naa sa tur de I know your name xam naa sa tur I know your names xam naa seeni tur yéen ñépp I know your name their house is beautiful oh I like their house oh come on my neighbors I do really like their house because their house is beautiful seen kër gi dafa rafet de their house xoolal day lu ci topp tur their house is beautiful seen kër ak nice ñu moom demale naa ñee sax seen kër gi daa nice de ok beneen exemple his car is parked outside his car is parked outside mooy otom bi ñu ngi ko gaare ci biti xoolal his lu ci topp car kan moom car bi xoolal bu baax point bi nga xam ne moo yor melo bi his yor muy lan genn góor his car is parked outside kaaram bi wala otom bi ñoo ngi ko gaare ci biti her dress is lovely oh her dress is lovely Kumba Fatou Aida Ami Zainab oh kenn ci ñoom boo koy wax danga naan her dress maanaam pourtant moom robam bi ak nice ak rafet ku ko gis da koy bëgg her dress is lovely bu ñu lovely nekkul ne comme ça dressam bi mooy robam bi dafa nobe wala dafa nob dara déedéet ci anam bu mu nekkee is pretty is beautiful ok her dress is nice mooy is lovely ku ko gis rek da koy bëgg
beneen bi the cat played with its toy. The cat played with its toy. xoolal bu baax muus mi moom moo ngi foo ak poupée bi nga xam ne moom la yor li ñu jëndal muus mi nga xam ne yenn saa yi mu ciy fo di ko puus di tëbaka dal loolu muus mi moo ko moom kon looy wax the cat played with its doo wax my that its ndax moom moo ko moom mu nga ko jëndal its toy mooy poupée bi nga xam ne moom moo ko moom. ñu dem ci beneen type wala yeneen exemple muy bu dee dafay nekk possessive pronoun. ok comme ma nit that book is mine. livre bëre sama bos la. livre bëre sama bos la. it's mine sama bos la. that book you see on the table it's mine. livre bële nga gis ci table ji man maa ko moom de xoolal bu baax mine melo bi mu yor point bi nekk ci suuf nga xam ne kii wax melo boobu la yor. the victory is ours. pourtant de ndam li sunu ndama de ndam li de ñoo ko moom pourtant ñoo gagné de. the victory is ours. the victory is ours. ndam li sunu ndama gis nga mënoon nga wax ne it is our yem foofu ne victory maanaam sunu ndam la ndam li ñun ñoo ko moom ndam li sunu ndam la maanaam sunu ndam la mais boo ko bëgg a waxee ne sunu rek wala sunu bos la rek boo ne ours victory ci boppam du ñëwaat. ok ñu continuer ba léegi. is this pen yours? is this pen yours? Modou naam. is this pen yours? ndax big bi yow yaa ko moom maanaam ndax big bi sa bosa loolu lay tekki ndax big bi sa bos la boo bëgg a wax ne moom itam sama bos la danaan this pen is mine wala mu ne rek it's mine. yes it's mine wala yes that pen is mine mooy big boobu man maa ko moom sama bosa. beneen exemple the car outside is theirs. the car outside is theirs. oto bi nekk ci biti ñoom ñoo ko moom pourtant ñii ngay gis ñu romb fii oto bi nekk ci biti seen bos la. the car outside is theirs. seen bos la ñoom ñoo ko moom. beneen exemple the blue jacket is his. the blue jacket is his. bul sol jacket bu bula boobu de ndax moom moo ko moom. the blue jacket is his. bu fekkonte ne ci type bi ñu romb nga ko bëgg a jëfandikoo da nga naan the blue jacket is his jacket boobu da ngay waxaat tur bi. fii nag waxoon naa la lan baat yi nga xam ne ñëw na ñaari yoon foofu ci type yi. you ñëw na ñaari yoon. his ñëw na ñaari yoon. her ñëw na ñaari yoon niki noonu it ñëw na ñaari yoon. it's ñëw na ñaari yoon. leeral yooyu nag bu fekkente ne comprendre goo ko cliquer ci lien boobu nga dem seetaan vidéo boobu ba pare ñëw compléter sa bi bu dee seetaan nga ko nag ñu continuer. the blue jacket is his. pourtant jacket bu bula bi moom moo ko moom de bul ci weeranteeg moom moo ko moom. wala the red bag is hers. the red bag is hers. sàggu xonq gi moo ko moom de bul ci kenn weerante ak moom. the red bag is hers maanaam moom moo ko moom basam la moom ku jigéen kooku xoolal bu baax hers melo bi mu yor mooy ki nekk ci jigéen ki melo boobu la yor point boobu. the tree shed its leaves. the tree shed its leaves mooy garab gi keral na ay xobam. garab gi moom ci boppam ay xobam keral na leen. foofu nag bu fekkente ne loo xam ne nekkul ne soit muy benn luy dund wala lu dundul yi weesoon exemple yooyu moom dafay wuute ak ñoom bu ne it's dañuy indiwaat noo bi ci boppam exceptionnel la nag foofu maanaam mine dara du ci toppaat. ours dara du ci toppaat. yours dara du ci toppaat maanaam tur bi nga xam ne la ñu soxla. theirs dara du ci toppaat. his dara du ci toppaat. hers dara du ci toppaat waaye bu dee ni it la nga xam ne it's la war a nekk dañuy indiwaat li mu moom. ok loolu nag nga bàyyi ko xel bu baax. the tree shed its leaves. garab gi moom keral na ay xobam maanaam muur na ay xobam. leaf nag bu fekkente ne nii la mel nga gis ko he jiitu ko wala she wala it du nekk xob li muy nekk mooy quitté maanaam bàyyi ko
boo ne he leaves early moom moo fi dafi teel a bàyyi ko wala she leaves early wala it leaves early ok wala nga ne the bus leaves at 9 bi bis bi si boppam wala bis bi ci 9h la fi bàyyi ko lay quitté foofu nga bàyyi xel bu baax baat bi ci boppam bu dee leave boo xam ne f lay mujjee boobu mooy nekk xob bu dee ci plural bi f boobu la ñuy changé mu nekk v après ñu plus ko ak i ak s loolu moo tax nga gisee ko nii mais nekkul verbe ok ñu dem ci beneen exemple ci yeneen type mooy ci reflexive pronoun yi I can help myself I can help myself I can help myself mooy mën naa dimbale sama bopp man même boo ma bàyyi sama bopp sax mën naa dimbale sama bopp yii man xaaruma la ci dara I can help myself man mën naa dimbale sama bopp ok xoolal bu baax myself melo bu mu yor tamit wala we decorated the room ourselves we decorated the room ourselves ñun néeg bi de kenn décoré ñu ko ñun ñoo ko defal suñu bopp rafet yi nga fi gis nii yëpp ñun ñoo ko defal suñu bopp kon we helped ourselves ñun ñoo dimbale suñu bopp wala you should be proud of yourselves you should be proud of yourselves da ngeen war a bëggee seen bopp da ngeen war a am fierté ci seen bopp bu dee ñu bari la you should be proud of yourself bu dee kenn la war nga mën a bëggee sa bopp maanaam war nga mën a ndamoo sa bopp li nga am you should be proud of yourselves mooy da ngeen war a bëggee li ngeen am xam ne mooy seen tolluwaay they enjoyed themselves ñoom dañuy bëggee seen bopp maanaam comme they enjoy themselves at the party ba ñu nekk ci fête gi boobu ñu ngi bëggee seen bopp li ñu bëggoon ñu ngi koy am maanaam ñu ngi kontaan ci seen bopp wala he fixed the car himself pourtant moom jàmbaar la de moom moo réparé boppam otom bi moom moo ko réparé boppam wala moom moo réparé oto bi he fixed mooy moom réparé na the car mooy oto bi himself moom moo ko defal boppam maanaam moom moo réparé boppam oto bi grand kon mécanique la ok she taught herself mooy moom moo jàngal boppam she taught herself moom moo jàngal boppam beneen exemple bi nga xam ne mooy mujj muy the phone is charging itself the phone is charging itself the phone is charging itself mooy téléphone baa ngi chargé boppam bëreetul luñ koy gis nag waaye day am muy téléphone boo xam ne dafa am problème nga xam ne yow nekkul da nga branche chargeur déedéet téléphone bi daal moo toog a toog rek di chargé boppam loolu mooy exemple bu gën a basique pour nga comprendre nan la ñuy jëfandikoo itself maanaam téléphone bi xam nga it la ñuy wax the phone dañuy wax it léegi li muy defal boppam wala li muy def mu ñëwaat ci boppam bu fekkee moom mooy chargé at boppam loolu mooy the phone is charging itself moom mooy chargé boppam yaakaar naa kon exemple yi leer na ñi nga gisee ñi defee ko photo yi leer na point yi nga xam ne lañu ci def pour guider la nga gën a comprendre leer na lire nañ ko tamit benn par benn lenn rek laa lay ñaan mooy nga like vidéo bi bu fekkee am na solo ak yow lenn li ma lay ñaan mooy boo gisee keneen koo xam ne mën na ko koo dimbalee wala mën na see jànge lu bari nga yónnee ko mooy nga partagé ko fii la ñuy yem ak yéen ci leçon bi ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bii di English Class TV thank you so much bye